léegi fan yële waat dañoo déggoon benn audio Babacar Touré di jéem a négocier ak yow pour génnee la réew mi lu xewoon ba mu bëggoon la nga génn réew mi. ah man de dama comprendre nag Babacar Touré bu baax parce que tu peux pas dire que nit ki nga koy proposer xaalis pour mu génn réew mi loo xamante ne dafa xaw a doy waar man tali bu ma wóoree ne yow yaa nekk ci fen su ma wutul loola dugal du ma wut lool si génne ndax damay naan yow mii li tax nga fenal ma yow li tax yow nuñ koy waxee nga fenal ma dootoo ko defati parce que damay def le tout pour yow mii nga gën a dugg mais pas ma lay ci jéem a génne après di la fay xaalis pour lan. ok. xëy na loolu moom moo ko xam man la dernière fois bi may wax ak Babacar Touré dama ko ne man ak yow duñ mën a sori parce que danga ma fenal ba sénégalais yëpp xam ko ndax dangaa wax ne dama am doom dellu wax ne kër Maître El Hadji Diouf mu dellu moom mooy wax de mu ne ma li la bëri li la metti si man dina bëri. ok. loolu la ma mujjee wax te loolu du ko weddi bu ko weddee ma génnaat. waaw mais le problème en est que dañoo gis fan yële Babacar Touré dañ ko woo dig. Babacar Touré ñu fanaan loxo ñeent fan. Babacar Touré ñu bàyyi ko ñu gis mu sant la mu gërëm la. Babacar Touré de pour wax la dëgg benn yoon laa ko mos a dégg sur terre te ba ma ko déggee. on va pas revenons à nos moutons duñ yéeg quand même si ay Babacar Touré ayu keneen Sonko moo ñu fi indi woon comme nee na daaneel la. non sénégalais tamit ñoo bëgg a xam parce que sénégalais yi di la défendre ñoo bëri ñu jékki-jékki Babacar Touré ñu bàyyi ko ñu gis à une ne Babacar Touré mu ngi sant di gërëm Adji Sarr da nga ko taxaw est ce que taxaw nga ko wala taxawoo ko duñ bëgg xam tamit. Babacar wax ni sax na nga def mbaa yaa ngi si jàmm sax mosuma ko wax naa booboo gën a dee parce que bugguma xam ci lu mu ne. ah réeroo am na de ba. Babacar Touré nañ ko bàyyi ni mu mel rek nañ ko bàyyi ci nu mu mel. Kali vidéo demande yi nga war a laajoo ko de. léegi Adamo xaar ma ñëw si benn demande parce que dama gis démb ca tribunal ñu ñëw ñu ne andi nañu benn témoin léegi témoin bi Ndeye Khady Ndiaye nee na xamul témoin Adji Sarr témoin boobu da doon liggéey suite boote wala nu mu demee noonu ñu xam. témoin yan. ah gars yi de nee nañu parce que dañoo jékki-jékki ñi doon témoin léegi Ndeye Khady moom nee na kii mos ko gis suite boote léegi gars yi nee nañu témoin bi témoin nervi la fu témoin boobu jóge. ah mais témoin xëy na justice dina def liggéeyam bu fekkee témoin nervi la après moom dootu ko defati moom bu nangoo ñu kii ci témoin bu fekkee daan nangu ñu def ko témoin nervi di wax looloo xamante ne xamu ko xanaa nit deful bay dugg si boppam ci loo xamante ne xamul c'est dans un tel dossier. ok léegi ma gis it docteur ba moom nee na ba mu la consulter am na ñu fekk yow allo. Kali. waaw. bon def nañ je pense que wax naa nécessaire mooy. xaaral Adamo nee na am na lu ma la laajtewul Adamo laajteel loo bëggoon laaj yow ñu déglu la. procès bi lan moo tax gisuñu ci Gabriel Kane première demande. Gabriel Kane yor nga numéro Californie yor numéro woo leen ko ngeen laaj ko moi je sais pas xaw ma. ok lan moo tax procès bi gisuñu ci sa benn membre famille ay demande rek la. si ñu ngi fa woon moom laa àndal sama yaay sax la àndaloon. ok ñu ne Sonko am na ay photo ak ay vidéo lu tax tegu leen vidéo yeeg photo yi ci table bi. allo. waaw ñu ngi lay waaw ñu ngi dégg. loolu maître El Hadji Diouf yaakaar naa ni tontu na si. maître El Hadji Diouf tontu na maître moo wax monsieur le juge est ce que mën nañ teg ay vidéo juge bi bañ. loolu dégg naa ko. juge bi bañ. ah man nag xaw ma pour lan.
waaw boobu vidéo moom gis nañ ko moom Maître El Hadji Diouf nee na demandé na à ce que ñu teg clé pour àdduna bi gis juge bi ne c'est choquant. doy na waar léegi nag loolu da ngeen koy laaj juge bi ak lan aada. ñu déglu aada moom. ok beneen bi ci tegu mooy ci wàllum viol bi nan la dikkalee quoi ci biir viol bi nan la Ousmane Sonko doon violé maanaam nu viol bi demee quoi lan moo jur viol bi. loolu moom wax dëgg fa yàlla li ma waroon wax yëpp wax. non mais loolu wax nga ko waxaat nga ko daf la jël ay armam ne la boo kiiwee mu rey la yow ko loo koy wax nga ko wax ko mu ter. wax yëpp wax naa ko ci juge ba te na ñëwoon tribunal ñoom ñëpp dégg nañ la ma wax ña génne nañ lu neex ñi génne wax dëgg dama duggoon ci live bi parce que. quoi qu'on puisse dire yéen ñëpp da ngeen may xeex. ok dernière demande ëmb bi nga xamoon ne da nga waxoon ne dafa ëmb te ëmb bi gis nañ ne dépassé na 12 mois fu ëmb bi toll. Adamo loolu foog naa ne ci tribunal ba dama ko ne Ndeye Khady dama ëmb pour mën a génn parce que su ma ko waxul woon loolu def à domicile laa def dama defi masse ji parce que ba may ba te di ko naan dama ëmb boobu man kese maa fa nekk ak ma kii Aïssata Ba te man maa fa nekkoon gérante du coup je voulais sortir pour doxi samay soxla génn suite ba te complètement te du am benn repos bu ma def moom mu dellu ne ma jëlal coca ak nu ñu koy waxee café nga naan ko boo ko defee sa biir bi dina dañ mais man mosuma wax publiquement que dama bën dama wax Ndeye Khady Ndiaye ne dama ëmb pour bëgg a génn après ñoom ñu utiliser loolu di fen di sos comme ñoom dégg naa sax ay avocat di ma ci wax ma leen di reetaan. ok Kali mën nga jëlaat sa parole. waaw non li ñu doon wax moom foog naa leer na xam naa ne dañuy xaar léegi est-ce que moom am na confiance si le premier que ndam li dina ko gàddu comme ni ma ko doon waxee bu yàgg ne Kali damay am ndam par la force loolu moom yàgg naa ko dégg est-ce que yaa ngi si loolu ba léegi. Bon j'espère que man je me suis pas trompé yóbbu affaire bi ci justice. mais nag Adji. mais. déggal la justice sénégalaise Kali. naam nga baal ma waaye gis nga vidéo yeeg kii nu mu tëdd dañ ko bu fekkoon am na comme ni ñu ko waxee dañ ko waroon a teg ci biir nit ñi di ko seetaan adduna bi yëpp gis ko. ñu teg ko Ousmane Sonko ñu weer ko waaw. xaaral Adamo. waaw xam nga man dew moon tribunal yow demoo. waaw mais jot nga benn vidéo. bu Maître El Hadji Diouf di wax ni que bëggoon na teg vidéo yi ba laaj na ko juge yaakaar naa ni Maître El Hadji Diouf peut-être magum jëm moom toll moom du wax lu dul dëgg si loolu devant tous les Sénégalais. te waat sañ ñëwul sosal juge dégg naa vidéo maa gisal sa bopp vidéo Maître El Hadji Diouf mu ne devant tout ñi nekkoon fii public bi laajte na ne monsieur le juge est-ce que vous me permettez ñu teg clé bi pour wane vidéo yi monsieur le juge de c'est choquant loolu moom maa ko dégg ñi nekkoon foofu tamit nee na ñu dëgg la maître wax na loolu aji bi tamit yaakaar naa ni dëggal nga loolu maître laaj na ko la laaju waaw damay wax dama bëgg a leeral benn affaire muy man am naa confiance sama justice réew et que je respecte naa sama justice réew parce que saa yu ñu ma woowee dinaa ñëw bokkuma ak benn doomara mais lenn kese laa bëgg te ëllëg aussi trompé wu et j'espère que je me suis pas trompé si ñëw envers ñoom pour dis leen sama problème en fait j'espère que je me suis pas trompé di ñëwee si ñoom. ok mais est-ce que mën nañu xam Adji Sarr suba bu procès jeexee day dem bitim réew noppaleku ji wala day dem dëkk séeréer yi béy sa ëllëg Adji Sarr. loolu ci après la loolu après la. waaw non xam nga fu mu ne nii yaa ngi koy waxtaan. mais yow après yow Adji est-ce que yow yaakaar nga ne yow maanaam yow est-ce que yow yaakaar nga ne fi mu toll nii Adji dina dem ba am jëkkër nekk ay famille maanaam di dund boo xam ne ni daal bu perte naa la vie bu neex maanaam yow est-ce que yow yaa ngi xalaat dund bu neex dund bu saf bu. est-ce que mi ngi ci say projet. Adji candidat kese la. Adamo. non xam nga xaal non wuy ma boo amee candidat yu bari te sa xel dalul doo mën a organiser candidat yi faaw nga yor xel faaw nga ànd ak xel bu dal. gars yi bëgg nañu takk de Cheikh Gadiaga moom nee na bëgg na
ak kan MC Niass ba ca Amérique nee na bëgg na Adamo yow sax bañoo gaay rang bari nañu de man li ma waroon def naa ko te fii lay toog bu fekkee ne af wàllu jëkkër yow mii sax danga ma nopp non man kay bëgg rek tànge Adamo man te ngeen ma si dimbali sax aji mi ku koy bañi ko aw ma leen lu may xalaat yow tamit Adamo est-ce que yow bëggoo sax am fi jëkkër mais dama ne aji Adamo est-ce que bëggul sax Adamo Sonko ba ci baax la de Adji Sarr kay doy na sëkk Adamo waay sama xaara ma tontu ko sama papa daan na ma wax ne lépp loo dul am neel bëgguma Adamo xam nga ni Adji Sarr da la lool large la nag bul fontoo nit ñi bëgguma na dem ak loolu large maa ngi leen di remercier bu baax a baax waaw kontaan nañu jërëjëf waaw Adji Sarr yow après on se capte donc Adamo bég na Sénégal nañu xam naa ni beneen jour mu gën a yaatu fekk sa dossier bi jeex inshallah jërëjëf Kali ok Adamo jaajëf waaw kontaan nañu di kontaan si Sénégalais yëpp toogoon ba heure bi guddi na 2h et quelques du matin vraiment ñëpp doon patienté lii daal la wane que rek léegi vérité feeñ na gars yi dañoo occupé woon réseaux sociaux yi di sos di wax naka sudul noonu tey Adamo génn di feeñal vérité Françoise Hélène Gaye génn di feeñal vérité Mati Trois Pommes génn di feeñal vérité Bah Diakhaté génn di feeñal vérité Kali ba ci kanam Anita Diop génn di feeñal vérité donc ñoo ñëpp vraiment def nañu Kali ci kanam exceptionnel waaw ba gars yi nekkoon tey si TikTok bi yëpp ñeme nañu tey di live di dal si kaw Ousmane Sonko donc gars ci ngaalaama ñëpp jërëjëf tigi waaw baax na ok ok ñoo far allo maa ngi dégg sawa non maa ngi ci live ba ci kanam Silvio ma nekk ci live bu ma di woowaay sinon dama lay bloqué de ok gars yi ñoo ko déggandoo Adji Sarr ngi noonu jaar na fi de allo gannaaw allo mais vocal ma li ngay wax mënu ma ko dégg de dégguma li ngay wax vocalal laaj naa ko daal nee naa ko vidéo yeeg affaire yi dañ ko war a teg ci taabal ji nee na Maître El Hadji Diouf wax na waaw bu ñu demee ba indi vidéo projecteur war nañoo mën a brasser ay vidéo Sénégal yi xool ko ku may woo du ma katt lëfal ndeyam tey nekkuma de allo kooka la boo ma woowaatee ma lekk sa lëfal ndey de kattal sa ndey waaye dof yi leen seen ndey waayow
fayal sa kii bi fayal sa téléphone bi nga taalaat ko baaxul de sa vidéo bi mais Adamo laay waaw Adamo yow ni ngay dugganteeg Adji Sarr nii dal na xel quoi yow am nga fit de waaye yow boo xëyoon mu jiñ la fi viol looy wax Kafo naka la maa ngi lay masu de vraiment lii yàq débat non mais Aliou non lii yàq débat parce que Adamo de un Aliou génnal si affaire Adji Sarr quoi booy bii nii mooy loolu de Aliou barke alxuraanu karim yaa ma dégg